Salut les amis, c'est là. Tey dañuy ñëw nag ci benn vidéo def déballage iPhone 14 Pro Max ak li nga xamante ni mooy 14 Pro nga xamante ni Apple mi ngi ko lancé depuis 7 septembre 2022 bii mooy 14 Pro mooy bu ndaw bi bu mag bi mooy 14 Pro Max am na aussi 14 simple ak li nga xamante ni mooy beneen modèle bu bees muy 14 plus mais actuellement 14 Pro ak 14 Pro Max rek la ñuy def tey ci vidéo bi bon kon dañuy jël 14 Pro Max bi ñu dajju ko ñu xool téléphone bi couleur bi nag ñi ngi jël couleur violet nga xamante ni mooy couleur bu bees bi nga xamante ni moom la Apple génne nekk couleur bu rafet macha allah couleur boo xamante ni boo ko soree couleur bi day xaw a changer sax. mën na gën a clair mën na gën a sombre ça dépend ci lumière fi nga nekk. ñu dindi toile bi xool écran bi voilà nga xamante bu dee 14 Pro Max bi taille bu mag la am taille bi mi ngi nekk 6,7 nga xam ne mooy taille bu mag bi bu dee 14 Pro moom taille bu ndaw bi xaw a ndaw bi mi ngi nekk 6,1 écran bi nekk Super Retina HDR OLED 120 Hz nga xamante ni macha allah écran bi dafa fluide gaaw leer ba noppi lumineux nga xamante boo génnee ci biti ci naaj bi da ngay am max de lumière pour mën a gis bu baax a baax. léegi ñu taal ko xool voilà léegi configuré nañ ko ba pare gis ngeen écran bi ni macha allah ni mel nga xamante ni ren Apple dafa changé écran bi def ci li ngay wax dynamic island nga xam ne mooy petit trou boobu ngeen di gis. ba noppi mu def ko li nga xamante ni mooy ceramic shield nga xamante ne téléphone bi day résistant ci ay daanu yoo xamante daanu ñàkk fayda mënu ko toj voilà nga gis ne kon ñi ngi ci version 14 Pro Max écran bi macha allah 120 Hz nga xamante ni day fluide ba noppi day am max de lumière ak li nga xamante si ni mooy dynamic island nga xamante ni mooy particularité li nga xamante ni mooy 14 Pro Max ak li nga xamante mooy 14 Pro. nga xamante boo diglu musique gis nga da nga mën a am accès ci à part de dynamique island bi nga mën a contrôler en plus notification yi foofu lay génne moo xam ne ngay def silencieux wala su mode sonnerie da nga mën a contrôler musique bi foofu en plus appel yi foofu lay ñëwee ak notification yi ak li nga xam ne mooy bloc charge enregistrement wala ngay dem ci application minuteur bi nga xamante ni yooyu yëpp foofu lay génne léegi vraiment mu nekk lu magnifique lu rafet loo xamante ni vraiment Apple moom fii moom il a fait un travail exceptionnel extraordinaire magnifique macha allah. beneen particularité bi nga xamante ni 14 Pro ak 14 Pro Max am nañ ko muy appareil photo bi Apple depuis 2015 ba ci 13 Pro Max yi mujjee génn année passée Apple da ci doon def li nga xamante ni mooy 12 mégapixels mais ci 14 Pro Max bi rek la Apple def ak 14 Pro bi la def 48 mégapixels nga xamante ni photo yi moom wala la da ngay xool photo yi xam nga yaakaar ne lii appareil yi Canon yi jar ay 2 millions moo ko photo yi leer naññi vidéo yi leer naññi grâce capteur bi mu ci def muy 48 mégapixels nga xam ne da ngay zoomer retoucher lépp te doo perte qualité. boo ñëwee ci vidéo yi aussi mode cinématique bi moom macha allah da ngay vidéo am arrière plan flou vidéo yi leer macha allah vraiment Apple mi ngi soogee liggéey appareil photo ci 14 Pro Max bi gis ngeen vidéo yi macha allah ni mel. iPhone yëpp nag ku ci bëgg rek disponible na fii ci sunu boutique c'est la high tech nga woote ci 77 621 63 57.